94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaar di siyaare mboolem képp koo xam yaa ngi topp sunu seen YouTube bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal voilà bâtiment yi nga xam dafa nekk ci Sénégal wax naa ba tàyyi de ci samay vidéo ni maanaam vidéo yi maanaam bâtiment yi nga xam ne ni dafa nekk ci Sénégal gars yi nga xam dañuy defaraat ay bâtiment voilà dafa am bâtiment yoo xam dafa âgé ndax xam nga bâtiment bi wax dëgg fa yàlla moo ne ni lu mel ni de amoon na fi amaat fi léegi dafay amaataat encore voilà lii yëpp c'est parce que lan la mooy dafa mel ni rek borom kër yi nga xam ne ni seen kër yi nga xam dañuy raaxaat ak tay tayalaat voilà léegi benn bis day ñëw rek bâtiment bi daanu ndax bâtiment dafay am foo xam dafa tolloo âge maanaam date bi dafay jeex comme date bi dafay jeex nag voilà année bi nga xam ne nii buñ ci duggee date bi dafay jeex yow normalement da ngaa war a daaneel bâtiment bi parce que boo ko daaneelul rek moom dana daanul boppam te bu daanulee boppam dana indi ay jayi yoo xam ne doo xam fan nga koy waxee ji voilà gis nga bâtiment baa ngi nii tey daanu na yóbbaale na xale bu jigéen boo xam ne nii wax dëgg yàlla amoon na solo ci àdduna mënoon naa doon lu nekk moo tax Sénégal dafa bari ay bâtiment yoo xam ne dañoo âgé voilà seeni borom dañ ko war a daaneel defaraat ko voilà parce que nit ñi nga xam dañ fay ñëw di fa loger wala lu mën a am ñoom borom bâtiment bi duñ leen ko leeral voilà xam nga dafa am ay tabax yoo xam dafa yàgg mais seeni borom dañ fay nekk di ko defaraat ak peinturaat ak yu kenn xamul voilà benn bis lay ñëw rek voilà comme âgé na rek après mu daanul boppam bu daanulee boppam nag def jëye loolu nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax a baax wax dëgg yàlla kon yaakaar naa ni daal ñi nga xam ne ni dañuy tabax seeni kër wax dëgg yàlla ku la tabaxal sa kër gam lay tabaxal dafa am foo xam ne bu ñu fa eggee mooy date bi dafay jeex amoo kër date bi dafay jeex bu date bi jeexee nag dañ ko war a daaneel parce que buñ ko daaneel mën naa daanu te bu daanoo mën naa def jëya loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax voilà xale bi jigéen bi tey jii wax dëgg yàlla suñu borom loolu la dogal ndax lépp lu am rek dogalub suñu borom bi la waaye nag nañuy jël suñu matukaay bu baax a baax a baax nañuy sabablu tamit nañuy xam bu baax a baax a baax tamit bâtiment yi nga xam ne nii moom moo âgé voilà kon lu jëm ci wàllu location bi yeeg bâtiment yeeg yooyu état bi nañ ci taxaw bu baax te xam ne loolu lu am solo la buñ ci taxawee parce que yii amoon na fi ñaata bâtiment fi daanuy rey ay nit loolu am na fi amaat fi mi ngi ne amaat na encore fële ca Kaolack voilà kon daal wax dëgg yàlla nañu jël sunu matukaay bu baax te xam ne réew mi moom vraiment daanaka mën naa ne foo làmb fépp ay metti voilà parce que dafa am ñoo xam ne ni vraiment dañoo bëgg lu yomb voilà kon nag comme dañoo jëm ci développement te léegi mbir mi changé na te Ousmane ay Jomaay Ousmane nañu defar lépp teg ko ci yoon